no problem dangay noppalu jàmm ngay am maanu rek lay la la la. Hello London man Viviane maa ngi leen di jox rendez-vous au mois d'octobre ci biir Londres waa Londres pare leen ndax dinañ fa ñëw Viviane ak Jolof Band bégal leen ak Sénégambienne entertainment tout est possible love you guys. Tu no eres Dios, maanu rek no eres Dios, maanu rek. Hello tout le monde, je vous donne rendez-vous ce samedi 26 avril pour une soirée de gala. À partir de 20h, pour célébrer les 60 ans de l'école supérieure polytechnique de Dakar, sama gars yi bu leen ko